futa na rewema futa sabu yena nandema kalaju wi dande leñol ngol no duono mandanya jam. Médina Gounass ci commune bi nga xamantene fi ak ñenti fan ci mois de mars day accueillir Dakar ku ko dégg xamné international la donc pèlerin yi fépp la ñuy jóge ci biir réew mi ak ci bitim fi loolu su fekkee ñëw nañ ñoo soxla ndox parce que képp ku xam ne ku nekk xam na fi ndox li ndox représenté ci dunda méngoo aussi directive yi président de la république joxe Mbaye Thiam di koy wéyal dem leen ci population yi nekk ci liggéeyu terrain dem leen ci population yi laajte lan mooy seen mbébé ngeen ji saafara looloo tax ñu ñëw ci bés boobu pour que nekk na am ndox pour jëfandikoo ko loolu nag pour ñu mën koo def dafa am activité traditionnelle yoo xamante lañ xamee OFOR di defar na nga defar ko waaye ren dafa ñeent ne ci yooyu lañ gën a mën a sukkandiku pour que incha allah fu nit mën dina si Dakar nga am ndox ponk bu njëkk bi mooy château d'eau 200 mètres cubes boo xamante ne ko tabax donc dinañ ko dugal ci réseau bi pour que mu augmenter kilomètres yi nga xamante ne nit ñi dinañ jox beneen ponk bi mooy tabax nañ benn bu bees dina aussi dañ ko xam day andi 60 mètres cubes dina augmenter 1500 mètres cubes par mois pour consommation ndox bi la ca topp positionné nañ à peu près 30 camions citernes pour loolu ni su fekkee ne am na gox yoo xamante ne ay mën a dem fu nekk fu pèlerin nekk ñu mën la yóbbul ndox mu sell mën koo jëfandikoo ay bâche am lu mat ay fukk ak juróomi bâche à eau yoo xamante ne dinañ leen positionné mais ci ñeenteelu poñ bi li nga xam ne moo gën a am solo mooy dañoo jël renfortu personnel u DH bu Kolda ak personnel u OFOR ñu teg leen ci site yoo heure bu jafe-jafe amee ñaan yàlla benn jafe-jafe bi mu am heure bu jafe-jafe amee nga xamante ne ci loolu laa ko bëggoon gàttal li nga xamante ne def nañ pour que mu ñaanal président de la république bu bés baa ndox ba manqué ci dëkk bi loolu moo tax moo waral suñu tànk tey wi dande leñol ngol no duono mandanya jam futa na rewema futa sabu yena nandema kalaju wi dande leñol ngol no duono mandanya jam